Waaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Coalition Diomaye président ñoom ñoo dajaloo jàkkaarloog taskatu xibaar yi rafetlu 100 jours yi ba noppi taftal ci fàttali opposition bi ñoom ñooy ñan. opposition booba Amadou Ba ne roseet ca APR lay waajal mbaa moom la war a def ndax ñi fare ca Amadou Ba te dëkk Thiès ñoom ñooy dànkaafu Abdou Mbow te naan ko yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet. Abdou Latif Coulibaly dal ne wàcc naa APR wàcc naa Benno man Amadou Ba rek laay topp biñ ko laajee affaire corruption bi ci Amadou Ba ci période élection yi nee na Macky Sall moo ko ne loolu du dëgg waaw. mbiiloo mbaaloo gi am ci boppu nguur gi mooy xëccoo papa yaay doom lañu gis ñu ne tegg ca njobbaxtalu réew mi te Diomaye ak Sonko dañu ne woon mbir yi kay bu yegsee foofu dañuy def appel à candidature sénégalais yëpp mën a am même chance yi waaye ba tey kenn seetlu ko opposition bi daal ne partage du gâteau moo am. nees ko mën a waxee ba yegg fa Waly Diouf Bodian 700 nit ñoo xam ne la néggandikuloo seen ab contrat ministre du travail joxar bi waa CBAO ne leen ñi ngeen bëgg a arrêté tegu leen ko ci yoon dagganaa contrat arrêté booba. état bi kon jox na juróom benn milliard ñi nga xam ne ñooy an suñuy mbalit ba tax mbalit yi génnuñ ci suñuy gox loolu léegi mu lekk dafa am ñu doon fay LONASE daal leen fay contrat ngir ñuy saaga Ousmane Sonko loolu la xibaar bi génne Mati Trois Pommes daal ne Kewoulo ci la bokkoon Bour News ci la bokk RTS ci la bokk te ñoom seen contrat jeexut kon waruñ koo tëb dagge ko noonu daan ko topp boo fa mbaxana doone benn woo ise mu constaté ko. Balla Gaye daan Tapha Tine waaye ampleur biñ koy woowee fan si Modou Lo yi naqari na leen ndax fees mën a teg loola moo jaaxal ñëpp. lu ñu yàlla may kenn dal ak jàmm.